Dafa am bes nabi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mindeef nabi besu it la won nabi rombo xale ñu tok sañ seba jek di fo dire am ca ñoom ku beru di joy gan gi min def nabi sallallahu alayhi wa sallam wo xale ba ne ko dom lu waral fo woni say morom nga beru di joy xale ba daldi ni ko sama bay da andon ca xex ba ak nabi sallallahu alayhi wa sallam defa ma wek jaxle sama yaay sey ak benen gor mu genné ma nangu sama alal nangu sama kër ba mangi tumuranke di taxawalu ak di fanan ci mbedd yi mu toroxal ma bulu xatal ma sonal ma metital ma mo waral ci besub it bi sama xel dem ci sama bay ma wet joy xamne su dundo duma musa tumuran ke nakanonu nabi sallallahu alayhi wa sallam ne xale ba ndax bëgg nga ma doon sa bay Aisha tu don sa yaay Fatima tu don sa mak wa Ali nak Hasan nak Hussein nu don sa mak Khale badal dini ko Anakan moy bañ ya Rasulullah Nabi Khale badal dini ko ana kan way bañ ya rasulullah gën gi minde fi gën te ken gënuko quraish ya sen ger banu hasim ya sen bay ana kan way bañ nabi nakano nu nabi yobu xale ba karam taral ko mu delu si taru lol ñew maram ya nan ko sa tar bi ak sa leer gi nga andal wute na bing fi juge da nga melni ku juddu wat xale ba dal di ni len yonen bi la dajel mu laaj ma lu may joy ma wax ko ko bu yobu ma karam kon man rasulul la Aisha tu don sama yaay
Fatima tu donnes sa maman. Wa Aliun ak Hassan ak Hussein nous donne sa maïma. Haridia dal diniko. Ya Nabi suñu sañon suñu bay de jaqare bandakh ya Rasulullah.